jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal nuyuwaat nañ leen dañuy ànd ak yéen rek ci lu ñeel campagne électorale bile jëm ci élection présidentielle yi nga xam ni dinañ ko amal ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars atum 2024 Bassirou Diomaye Faye nekk candidat ba fi teewal patriote yi lay jiite coalition Diomaye président kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko nag jëm ci caravane bañ doon amal ca Casamance mu mel ni am nañu ko cay daal di tontu ndax moom la mu jàpp ni mooy kon. Casamance mën nañ ko def rek capitalu Sénégal ndax jàpp na ni Casamance nag rëy na te itam nag am na ay ressources yoo xam ne nekk na fa ci wàllu maraîchère ba ci mbay mi ak économie bi muy koom-koom mu ni kon loolee waral mu xalaat nag lu ñu mel jàpp ni kon Casamance mën na nekk capitalu Sénégal itam ndax li mu am ci ay meññeef kon loolee mën nañ ko exploiter mu mel ni kon ñenn ñi sax jàpp nañ ni loolee nekkul rek ay wax yu dëgër fenn wala ay wax yoo xam ni mën nañu jàppee kon lu mën a nekk la waaye moom jàpp na ni daal lu ñu mel kon lu ñu mën a def la gis-gis la itam rek loo xam ne teg na ko jëm ci wàllu aada ak cosaan itam rawatina yeneen gox yi nga xam ni ñoo wër Sénégal mu jàpp ni amuñu li nga xam ni Casamance am na ko.